bés bu romb dinañu gën a jegeel élection présidentielle 2019 candidat yépp yu samp seen ndënd wuutu fi président Macky Sall rekk mooy seen mbëbët te moom it des fi am ñaareelu mandat mooy li mu bëgg. expérience su président Macky Sall lu ci ëpp mi ngi jóge ci président Wade wande mel na ni élève ba gën naa xarañ maître ba. Macky Sall moo fi wuutu président Abdoulaye Wade ba noppi fexe ba lépp lu PDS ak njiitam nas ngir gàllankoor liggéeyam mu mucc ci. tàmbali Macky Sall ci njiitu réewum Sénégal amoon na ay jafe-jafe wande lu bari weesu na ko ndax xam na moom kese ak APR di partem mënul gouverner réewum Sénégal mu fexe ba boole daanaka parti yu gën a mag ci Sénégal ànd ak ñoom liggéey. parti yooye gën nañu ci ràññee PS di parti socialiste te Ousmane Tanor Dieng jiite ko ak AFP Alliance pour les forces du progrès Moustapha Niasse jiite ko te ñaar ñi taarixu politiku Sénégal wone nañu mësuñoo naan ci wenn ndaal dañoo mësa féewaloo président Macky Sall jox leen institution yu gën a mag ci réew mi di Assemblée nationale pour Moustapha Niasse ak Haut Conseil des collectivités territoriales pour Ousmane Tanor Dieng kenn mësul xalaat Ousmane Tanor Dieng ak Moustapha Niasse dinañu dem ba nekk ci benn nguur di weccoo xalaat lii de président Macky Sall moo ko réussir président Abdou Diouf musul mën jubóole ñaar ñi wande nag lu tax lii mën a am président Macky Sall waxoon na ko su nekkee ci bopp réew mi parti yu ànd ak moom gagné lay jël ànd ak ñoom liggéey gagné ensemble gouverner ensemble lii tax na ñu mën a firndeel ne président Macky Sall réussir na fa nga xam ne président Abdou Diouf ak président Abdoulaye Wade dañu fa lajji moo tax ñu mën a wax ne Macky Sall ci wàllu politique jiitu na Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade ndax ba léegi coalition Benno Bokk Yaakaar di bii tasul te ñeneen jamono ji ñi ngi wàllu si ngir préparer élection présidentielle 2019 te loolu jàmm rekk la ci président Macky Sall gis.